الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين القائل في الحديث من استطاع منكم أن يرفع أخاه فليفعل. ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi ñu sante suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam ne lépp luy njariñ wala muy lor ci moom rek lay jóge waaye lépp lu nga xamante ne ni mooy ay may àddina ci moom rek lay jóge addurru wa nafau min arrahmani laysa min albidaani wassuudaani in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa wa in yuridka bi nafin fala radda. suñu borom bu la nammee jox kenn mënu la xañ waaye bu la nammee xañit bu la àddina bépp bëggoon a dimbali du tax nga am dimbal. kon moom moomu nga xamante ne moo yor lépp te moo yor ndimbal lépp lu ñuy def nañ ko def ngir jëmmam bu ñu ko defee moom dana xawal ba xam ne li ñuy def moom rek moo tax bu ko defee yow moom dana la taxawul boppam bu dee wërsëg la dana la ko jox ndax nee ne wa ma anfaqtum min shay'in wa huwa yuxlifuhu. lépp loo dépensé ci temps ci xam-xam ci sa jot ci sa tabe ci sa xol ci sa laabir lépp loo ci dépensé ci jaamu yàlla yi man yàlla maa la koy indiwaatal ma dépensé waat ko ci sa jëmm ba ku la gis defe ne jeexalu dara. kon yàlla moom rek moo jaral liggéeyal. bu ko defee tey ñu ñëwaat ci garab goo xam ne defe naa lim def ci ay résultats ci at mi néewaa na nga gis garab bu ko ciy def muy garabu pëftan. li ma waxoon ne yor nañ ci nusxa boo xamante ne document boo xamante ne secret yu bëree ci nekk. tey nag yoon wi ñu ciy waxtaane ak yéen yoon la woo xamante ne ñun dañ ciy liggéey muy loo xamante ne nit ki ñaare mën na ñu bëree bëri mën nañ lay jox ay secret di la jox waaye lañ lay jox dañ koy joxe ngir wootal nit ñi ñu ñëwal leen waaye nekkul loo xam ne lu wér la ndax moom mosuñ ko jëfandikoo. waaye ñoom ñi koy joxe ci boppam boo leen tegaloon kaamil dañuy mënuñoo waat ne lii nii lu wér la waaye nag dañ koy joxe rek ngir lan ngir xëcc ci doomu aadama yi ñu ñëw ci ñoom. te doomu aadama yi nag damay wax toujours ne amuñu njariñ waaye yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo am njariñ waaye nag njariñ nag bu koy indi ci loxoy doomu aadama yi la koy jaarle. kon yàlla moom rek moo mat a liggéeyal. secret bi ñu leen di wax nag tey secret la boo xamante ne ci def gis yi la bokk. gannaaw bi nga xamante ne partagé nañ juróom-ñaari xobi paftan yi nga xam ne boo ko toggee def ci sa loxo xorom sangoo ko boobu defe naa ñi nga koy jox ñëpp wala ñi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ñëpp ginnaaw bi ma ko partagé ak fële ci àddina dañ lay woowal seen bopp ne la gis nañ ci ay résultats. loolu rek ak sant yàlla la ndax doomu aadama nekk ci jafe-jafe yaram nga jox ko dara mu jëfandikoo ko gis ci ay résultats kooku yàlla suñu borom rek moo am fayam. beneen bi ci des it mooy bi nga xamante ni mooy 8 xobi pëftan yi moom it bi ñu ko partagé ba ci 10 xob yi ñu bëree bëri dañ ko jëfandikoo gis ci ay résultats. loolu nag nekk loo xamante ne dañ ciy am mbégte bu baax a baax moo ñuy gën a jox courage ci li ñuy partagé. yoon wii nag yoon la woo xam ne dafay dindi lépp lu nga xamante ne jafe-jafe yaram la. encore li may wax toujours rek doomu aadama yi jafe-jafe yaram rek moo leen di jàpp. doomu aadama yi jafe-jafe yaram moo yàq seen côté wërsëg. jafe-jafe yaram mooy indi yaakaar yu tas yi. jafe-jafe yaram mooy indi problème ci biir couple yi. kon bu yaram naqaree day dem ba doomu aadama bi ki ko bëggoon sax day dem ba kanamam day soppeeku ci moom day mel ne bu koy gis day mel ne butiitam lay gis fekke ne du dara mooy yaram bi moo salte. loolu nag dañ la ci jox misaal bu ndaw boo yoroon benn tissu boo xam ne perkaal nga toqal ci deret yu bëree bëri ku ko xool day gaññ du ko nangoo xool. doomu aadama yaramam noonu la mel booy bëri ay taas gàllankooru cat làmmiñ sayaatiin yi di bëri ci yow day dem ba dafay tënk sa yaram ba ku la gis du la bëgg yow sa yaram day fasu ba da ngay tàyyeel ci jaamu yàlla da ngay tàyyeel ci lu nekk tey doomu aadama yi duñ la jublu te foo jublu ñu ne la du foofa. te àgg nañ ci jamono joo xam ne doomu aadama bu nekk soxla nga kaaraange soxla nga luy aar sa yaram surtout jamono ji nga xamante ne ci la ñu nekk. boo gisee ndog-ndog yi dal nit ñi feebar yi dal nit ñi feebar yu bon léeg-léeg ñu wane ci internet bi koo xam ne dañ koy defal social nga gis feebar bi ko dal doo xam feebaru lan la nga naan lii naka la suñu borom subhanahu wa taala di tege ab jaamam lii te yàlla ko bëri yërmaande la. léeg-léeg feebar yu bëree bëri dal nit ñi léeg-léeg gis koo xam ne benn xaaju bopp bi mooy neew yi day gis koo xam ne ñaari tànk yi mooy neew yi ba toll da jëmmi doomu aadama. fekk lu koy waral ñu bëree bëri suñu réew mi dafa bëri lu fi dugg
li fi dugg nag ñun ñëpp ñu ngi koy gisandoo ba day toll foo xamante ne réew bu fa yàqu-yàqu duggee dafay soxla deret mooy waral bakkan yu bari di dee ndoxum taw mi di ñëw di yàq géej gi di lekk doomu aadama yi di rayante ci seen biir loolu nag sayaatiin yi nga xamante ne ñoo dugg si ci réew mi jóge ci yeneen réew yi moo waral loolu mooy afaarit yi loolu sëñ si Ahmad Tidiane si almaktum doon na ko junj bu yàgg moo tax nit ku nekk war ngaa fexe ba am kaaraange ba loolee nga xamante ne moom la sayaatiin yi di indaale te ñi nga xam ne as saxara mooy njabarkat yu bon yi di jëfandikoo wàllu xërëm di sànni ay kort ak yenn liggéey yu bon yi ak naawtal yi buñ ko sànni nit mën nañ koo sànni koo xam ne borom bopp la yow mi nga xam ne amoo kaaraange mu ñëw dal ci yow teg la tawat joo xamante ne mën na lay def tawat juy neewi wala mën na këpp sa oto wala yu demee ne ko noonu moo tax doomu aadama yi war nay aar boppam aar sa bopp nag li ci njëkk mooy fexe ba di taqoo njàpp di julli waxtuy juróom waaye aar sa bopp li ci njëkk mooy nga yéene doomu aadama yëpp jàmm waaye nag yéene doomu aadama yëpp jàmm léegi taxatul am jàmm ndax nit ñi même léegi boo bëreetul sax ñu bëri daanu sa kaw waaye nag man ngaa beleende sa bopp ba ku yëkkati dara jëme ko ci yow wala lu ñu sànnee ca àll ba te taxoo koo jóg mu bañ a agsi ci yow lii nag loolu moo ko tax a jóg bu la dalee ba noppi mën na koo dindi boo ko jëfandikoo nag ba noppi bu la dalagul yàlla mën na la ci musal boobu agsi dal ci sa kaw insha allah da ngay bind da ngay ut juróom-ñaari xobi poftan xob bu ne nga bind bismillahi rahmaani rahim yaakaar naa xob yi moo nekk nii waaw gis nga yii yëpp dañ ko doon bind moo nekk nii xob bu nekk da ngay bind bismillahi rahmaani rahim bind qul a'uuzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasirin ida waqaba wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isa xasad boo baree bind loolu ban nga bind wallahu yaasimuka min annaas maanaam benn xob bi da ngay bind bismillahi rahmaani rahim bind qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex nga tëjee ko wallahu yaasimuka min annaas benn yoon daal di julli ci yonent bi daal di teg ne jëlaat beneen xob bindaat bismillahi rahmaani rahim comme nii ma ko bindee bindaat qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex nga bind wallahu yaasimuka min annaas benn yoon daal di julli ci yonent bi daal di teg ne jëlaat beneen xob def noonu teg ne ñett ñeent juróom-benn juróom-ñaar bu nekk bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq wallahu ya'simuka minan naas benn nga teg ne am nga juróom-ñaari xob yoo xam ne falaqi moo ci nekk nga jëlaat beneen xob génn gis nga bii qul a'uuzu bi rabbin naas moom it noonu nga koy def da ngay bind bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naasi min sharril waswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naas nga bind ko benn yoon daal def wallahu yaasimuka minan naas benn yoon daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di teg benn nga bindaat ñaar qul a'uuzu bi rabbin naas ñett ñeent juróom-benn juróom-ñaar kon da ngay wut juróom-ñaari xob teg ne wutaat juróom-ñaari xob teg ne juróom-ñaari xob yi njëkk yi bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbil falaqi wallahu ya'simuka minan naas nga julli ci yonent bi ba mat juróom-ñaari xob nga teg ne qul a'uuzu wutaat yeneen jëlaat yeneen juróom-ñaari xob yi nga bind bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbin naas bu jeexee nga def wallahu ya'simuka minan naas julli ci yonent bi nga teg ne nga am ñaari juróom-ñaar nga am ñaari juróom-ñaar ba pare nga jëlaat yeneen juróom-ñaari xob bind bismillahi rahmaani rahim daal di bind wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliqunaka bi absaarihim lamma sami'u az-zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin nga bind ko benn yoon bind wallahu ya'simuka minan naas benn yoon daal di julli ci yonent bi noonu ngay def wa in yakaadu kasaalika ba mu mat juróom-ñaari xob nga teg ko nee boo paree yii ngay jël nga nuggal ndox maanaam nga nuggal ko ci ndox maanaam nga baxal ko togg ko ba mu ñor nga jël ko nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan waaw nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan boo ko jëfandikoo wee noonu suñu borom subhaanahu wa taala mën na laa dimbali bu dee koo xam ne dañ la dëddale woon ak sa borom kër te muy def bu bon dina dañ bu dente ne dañ la defoon sëf dina dañ yaram buy diis bu mu fekk ci yow dina dañ umuteeg tëju bu mu fekk ci yow ak gàllankoor yaram bu mu mën a doon ci gàllankoor yi dina dañ ba ci tawat yoo xam ne dafa yàgg ci sa yaram mooy wàllu sayaatiin yu la solu di daw ci sa deret ndax saytaane sunna moo ñu saxal ne yonent bi ne saytaan dafay daw comme ni suñu deret di dawee ci ñun nan la saytaan di dawee ci ñun
te yonent bi nee noonu falaq ak naas mooy muslaay gi gën ci ñun maa ta'awwaza biha xayrun minha kenn mënu wut muslaay bu leen gën moo tax yonent bi lu ne la daan musloo waaye bi falaq ak naas ñëwee dafa bàyyi yëpp jàpp ci falaq ak naas kon xam naa ne foofu lañ ci yem ci li nga xamante ne moo di secret boobu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu